xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow de ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokk ci groupe parlementaire bii di takku wàllu yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon te muy daal di wax que ne bis bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tekkee nombal tànkam ci poste bu mu ko takkal te muy premier ministre day dellu biir assemblée nationale daal di fay mottali mandat wu député c'est li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bés bu dof-dofloo ba daal di ñàkk poste premier ministre am ci réewu Sénégal bu mu mës a xalaat daal di dellu siwaat ci assemblée nationale ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dañ ko daal di condamné définitivement ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang te ne si li ni mel am na akub jurisprudence si bi nga xam ne moom lañ daal di sukkandiku ba daal di injecté kookee di Barthélémy Dias ci biir assemblée nationale te ne li ni mel waa parti bii di Pastef seen wàllu bopp ñoom ñoo ko amaloon nee nag si lu jëm ci modification yi nga xam ne moom lañ daal di amal ci règlement intérieur bu bees bi ne modification yooyee président de la république promulgué gu ko maanaam amagul ci akub signature ba muy jaaraat biir assemblée nationale ñu ko fay daal di voté donc ne règlement intérieur bu bees bu daal di nekk biir assemblée nationale si bi nga xam ne dañ ko daal di modifié ne règlement intérieur boobee nekkagul en vigueur maanaam appliqué guñ ko ci réewu Sénégal donc ne ci waxtu bi ñu nekk nii premier ministre bii di Ousmane Sonko bis bu bàyyee ko woon ci poste premier ministre am ci réewu Sénégal du mën a daal di dellu ci biir assemblée nationale. kàddu yu ni mel la kii di Abdoul Mbow daal di yëkkati daal di koy tontoo premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.